من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada di nuyu kilifa diine yëpp di ci diital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bassir ak waa kër maam Limaamu ak waa kër maam Cheikh na Cheikh Saddu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal tey nag ñu ñëw fii suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jama TV te yàlla dogal ñu ci dalal waa kër maam Cheikh na Cheikh Saddu ñu ràññeeku loolu am cër loolu macha allah ci yëf yi ñi gën ci xam oustaz Cheikh Sidaty Wade ñu gën nga xam muy kuy waxtaan ci yonent bi nekk loolu ku sopp Cheikh na Cheikh Saddu loolu wala xayratu ñu gën ci xam nag le grand nabier Abdou Khader Fall di suñu soppe di lépp ci ñun macha allah di ku dal di ku baax macha allah te yàlla dogal ñoom lañ fi invité ñu ànd ak ñoom ci émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi noonu la ñuy nuyoo borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal yàlla gudd fan yàlla aar ko sàmm ko làqu ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jama TV bi yàlla na ko yàlla yokk mboolem oustaz bi fiy liggéey ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay ak personnelu Jama TV yëpp mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu teewlu suñu émission bu mag bi ñoo leen ko digoon te def nañ ko insha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy oustaz Cheikh Sidaty Wade kon bu ko defee rek ñu bàyyi ko mu nuyu mboolem téléspectateur yu koy seetaan bisimilah oustaz ñi ngi lay nuyu di la ziar. fa tabarakallahu baad auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli hamdan liman ala alhuda hadani summa ila tariqati jilani alhamdulillahi allazi qad infarat bi annahu laysa lahu kufuwan ahad walam yalid walam yakun qat'an yura lahu sharikun fi allazi minhum shara wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa asahbihi wa sallama tasliman mbokki téléspectateurs yi fa tabarakallahu ñi ngi am mbégte teew fii ci diwaan bi macha allah fa tabarakallahu émission diwaan bi di émission nga xam ni moom lañ tudde diwaan bi wallaay ndeysaan fa tabarakallahu diwaan ba nag ñun ñëpp bëgg nañ faa dem wallaay ndeysaan macha allah fa tabarakallahu ndax fa la gaañee rawe wallaay muy diwaanu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wallaay kon ñi ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp
ustaas ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di leen ndokkeel di nuyu sunu doom Abdou Khader ba tabarakallahu nabi bi nga xamante ni yàlla dogal na fu ñu ko woowee rek mën ma kaanu dem ndeysaan tey jii maa ngi nekk ci rajo bu muy liggéeyee waaye gis na dama dagg émission ba ngir rek jëmmam mu wooma ma ñëw taxaw ko insha allahu rabbi kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di nuyu kilifa yi nga xam ne ñooy borom kër gi yàlla na yàlla defal leen tawfiix defal leen jàmm macha allah wa ma tawfiqi illa bi ma alayka tawakkaltu wa ilayka unib jërëjëf ustaas aywa macha allah oustaz Cheikh Sidaty nuyu bi am na solo te rafet na yàlla na la yàlla barkeel lépp am ndax boo fi wax rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi wàlle waaye sotti ko fii si Jama TV macha allah kon noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne rek mooy Abdou Khader Fall ndeysaan macha allah nekk le grand nabien ñu xam ko loolu ci yoon bi ndeysaan nekk ci jàmbaar loolu macha allah ñu koy bëggee di suñu soppe Abdou Khader ñu ngi lay nuyu di la ziar. dañuy daal di dugg rek nuyu soppe yëpp daal di nuyu suñu doomu baay dëgg la di la ziar bu baax Cheikh Sidaty Wade ñu ngi koy jéggalu nag déplacement yi ñu ko def ndax tey daa waroon liggéey rajo wallaay ndeysaan waaye mënuñoo gàntul dara waaw di nuyu waa fu ma jógee waa asalem bàyyi ñu kenn waa daayira Ihsaan ñëpp Abdou Aziz Diop waroon naa ñëw waaye dafa am empêchement wallaay ndeysaan looloo tax ñëwut macha allah di nuyu baax sama wasila si Abdou Khader Diop di ko ziar di nuyu waa gëb gawaan gépp gën jóge si barke yonent bi macha allah Abdou Khader ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax di nuyu nag mboolem ki ñuy seetaan ci Facebook bi ak ci YouTube bi Instagram TikTok macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ni rek newoon fa woon ak ñëwoon ñu ni neen la incha allahu rabbi liñ fi waxtaanee rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci télé bi waaye nag sotti ko ci dëkk bi ak sotti ko fii nga xamante ni fii la ñuy teewloo fii la ñuy dégloo ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy demee ba waa yaraax di nuyu waa yaraax gi nga xamante ni foofu la ñu dëkk foofu la ñu jóge nekk doomu yaraax fier ci loolu macha allah di nuyu mboolem waa yaraax ki ñuy seetaan macha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye di nuyu nag waa sama kër waa maam Awa Yombe Diop ak sama kër maam Koura Sarr Diop mbooleem ñi nekk ci groupe WhatsApp bi rek ñu ngi leen di nuyu bu baax noonu la ñuy nuyoo tamit ki nga xamante ni tamit mooy suma sëriñ suma wasila suma bàyyi xol Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moussawa Sy Djamil bàyyi ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye nag noonu la ñuy nuyoo nag ñi nga xamante ni mooy 100% jaw Jamil bi macha allah ñi ngi leen di nuyu ak mboolem techniciens yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Abdou Khader mu bégal mboolem ki koy seetaan rek yëkkatil ñu ay am daax tey nag ki ñu bëgg a waxtaanee moom kenn la ci góor yàlla muy Cheikh Sadou Abi wa xeertu macha allah a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin wallahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله قال شيخنا شيخ سعد النبي قلت شيخنا شيخ محمد فاضل نما منك طالب الخيار شيخنا شيخ سعد أبي نينا cofeel gi ma am ci sama maam rasulullah moo ma gënal alalu dunya gën a ma sama njaboot Seex na Seex Saad bu neena
إني أحب رسول الله سيدنا وبنت خسران خنال والولد وليس برغ المسار ما هبتي حب الخوالي هنا الأهل والجدد أصحى إلى نفس من ليلى ودردها والخاربه الجمل ولا دعد وكيلا وهو خير خلق خاتبة ما لا من الأحد من المهارف من نور تجلى ومن خربه الذي يصنع به الكمد سيانا شيخ سعد بنينا فانزل إلى شمس إسرودت لدهوتها والبدر سقى والجار له سجد لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله gëm leen ko moom moo di seex ñi mu sànni loon ñoom ñëpp seex nangul ñu may ñu lu dul jeex yow Seex Basiru nelaw na la ilaha illallah Seex Basiru nelaw na la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah subhana man laysa namida wala law wax leen wala law xaddun wala ni yow dëgg la waaye Seex Baabi tawhid la ko toje na mu doore woy wa moodi daawtu ko yaa man la to ay budda iya mu ne yàlla fo wa bihi li da sifatara sama suma madadiya wanta la jibrilu aminu bi wahdi selo bagala ba fa anta ilahullah ilaye sawakane ilaye wa sayyidi wa rabbi wa rahmani wa khusima waliya da'awtuka muftaran wa nadaytu mukhilal khayaliya la ilaha illallah la ilaha illallah Seex Basiru nelaw na la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah macha allah Haji Abdou Khader macha allah kontaan na ñëpp wax nga rek ndeysaan sama xel ndeysaan dem Nimsaat ndeysaan di siyaar mboolem kilifa gi fa nekk di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla rek yàlla buñ fa di gëj parce que foofu boo fa demee rek defaru boo fa demee rek xam na Cheikh Saddu deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la oustaz loolu xam naa yaa ñu ko gën a miin te bu neexee yàlla diñ ci ñëw léegi incha allah ñu xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Saddu wax naa Cheikh Saddu waxtaanee ko xajul ci benn weer waxtaanee ko xajul ci benn at waaye nag waxtaanee ko xajul ci benn émission waaye la nga xam ni rek dafa neex te du doy loo ci am rek doy loo ko
xanaa daal ñu déglu rek taataan tuuti rek ci jëmm ju tedd jooju nit yàlla bu mag boobu xutbu boobu sëtu yonenti boobu nga xamante ni kenn du ko nattable macha allah yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ci barke yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz de bëggoon nañ xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou bëggoon nañ ko xam parce que ñun dañ ko sopp te xamuñu ko waaye bu ñu gisee ka nga xamante ni kooku kenn mënu koo xam sax parce que Cheikh na Cheikh Sadou asamaan la kenn duñu sax morom puusal ma xool te tunga ne du teew ñuy nataal loo xam-xam-xam masamba gën la xam boppam kon nag ñu bàyyi la nga wax mbooleem téléspectateur Jama TV yi lay seetaan kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou bismillah wa tabarakallahu jërëjëf oustaz laaj nga ma jëmm joo xamante ni comme ni nga wax xam ko yombul déedéet ndax moom moo ko waxal boppam wallaay ndeysaan dafa tënk benn xasida ñu laaj ko yaay kan mu ni li annana xaybun fii xaybin fii qadar wala yara naar ila xaliqil bachar wallaay ndeysaan mu ni c'est un mystère divin parmi les mystères de Dieu est-ce que mu ni kumpa laa ci biir kumpa yàlla yi nit mënumaa xam lu dul bu nit ak jinne ak taywee ak malaayka ñu xam man lan lay peese lan lay jar ak may kan wallaay ndeysaan kon kooku xam ko yombul déedéet waaye nag mën nañoo tënk lenn ci ay mbindam wala lenn ci ay jaar-jaaram li mu def ci Sénégal ndax juddoowul Sénégal yaroowul Sénégal màggewul Sénégal wallaay ndeysaan waaye nag toj na Sénégal comme ni ko gaa ñiy defee wallaay ndax lan mi ngi judd ci jamono bi nga xamante ne ci lañu waxtaan consensus esclavage jeex kon barke am na moom Cheikh na Cheikh Sadou waaw man leen bu tombé Amérique tombé waral ay gaaf dëgg la waaye judd na daal ñu tubaab yi waxtaan consensus bàyyi jaay kuñ doon jaay rek libre nga ci jamono jooju ci jamono boobu à 1848 est-ce que man oustaz laa boo xam dama yor kayit dëgg la yàlla dimbaleem noonu anal fadala bi yeddi li wax ci wal caw lawtul fadil azim yàlla na yàlla barke waaw yàlla moo ñuy dimbale wallaay ndeysaan 1848 ci la gane àdduna ci xóot ci kanamu baayam nag ku ñuy wax Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel est-ce que bi muy gane àdduna moom mi ngi nekk 37e fils su baayam moom Cheikh na Cheikh Sadou 37e fils la nekk 37e fils maanaam 37e doom est-ce que ndax baayam téeméeri doom la am 53 garçons 47 filles loolu leneen na dinañ ci ñëw wallaay ndeysaan 1848 bi ñu tebee ba 1847 ci la yàlla góor yàlla yëpp gis benn biddéew dëgg la bu fenq xam nga loolu nitu yàlla yi ñoo koy gis ñun duñ ko gis déedéet ñoom ñëpp góor yàlla yi ko gis yëpp dem dugg nekk kenn ku ci nekk di xaru pour rek yàlla may la doom ji ndax yàlla cadeau la ko def mu nekk le bonheur de son père kii texeel baayam magam ci boppam dugg na xalwa ngir jur Cheikh na Cheikh Sadou baayam Cheikh na Mouhamed Fadel dugg xalwa 40 fois maanaam day dugg dafay dugg 40 Cheikh Mouhamed Fadel waaw dafa mooy dugg bàyyu Cheikh na Cheikh Sadou Cheikh na Cheikh Sadou dafa dugg 40 jours xalwa génn duggat 40 jours ba muy 40 fois mu ne yéen ñu dugg ñëpp génn leen ki yàlla di joxe jox na ma ko muy Cheikh na Cheikh Sadou wallaay ndeysaan oustaz nga baal ma xam nga sunu émission bi waaw mooy émission diwaan bi diwaan bi te boo déggee diwaan bi maanaam mooy bindu mag ñi bindu mag ñi ku ci nekk def nga diwaan jëmale ko ci yonent bi ci yonent bi sallallahu sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam sallam tey bu ñu woonee sunu émission bi dañ ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallallahu sallam alayhi wa sallam parce que nu nu mel rek yonent bi la sallallahu waaye lu ñu alayhi wa amit sallam. yonent bi la yonent bi la tey nag ñu ñëw fii di waxtaanee sëtu yonent bi Sëtu sallallahu alayhi wa yonent sallam bi. ah waaw mbir la de waaw loolu code la de code la lu leer aywa ñu bàyyi la nga développé nga gis ni baayam nag ci la doog a jóg nag doog a wuti kan muy jur Cheikh na Cheikh Sadou est-ce que mu ñu dem ci ku ñu wax Mouhamed Fadel wul Laxbib laa ilaaha illallah kooku ci kër gi la nekkoon Cheikh na Cheikh Fadel bàyyi ko fa génn ci àll bi yónni ba gis soxna si mu yónnee ci moom ngir ñu may ko mais yàlla dafa dogal moom Cheikh Mouhamed Fadel dugg xool jigéen ak bët nii bàyyi Cheikh na Cheikh Sadou déedéet abadan du xool jigéen nii mu Wallaay xool la ndeysaan, déedéet wallaay. jamono boobu sax loolu xewut jigéen sax dañuy muuru far mu waxtaan ak ñoom ñu waxtaan ak bàyyu ndaw si soxna Mariama Ahmed Abdi la bàyyam tudd Ahmad Abdi ñu waxtaan ak moom mu ni du ko may Cheikh na du ko may ndax xamul ki mënul may ku mu xamul doom son xon waat bàyyi ko fa ñibbisi diir bu gàtt rek baay bi di dem voyage
ñëw ba ci àll bi mu gis benn garab ak benn nit mais li ko yéem dafa dégg lu ma junni baat ñëpp do laa ilaha illallah laa ilaha illallah la muy xool mais benn nit la gis est-ce que mu ni est-ce que du kii lii may gis nii est-ce que du kii moo ma doon ñaan sama doom ci daal di ñuy waxtaan ak moom ni ko man daal waxuma la may sama doom waaye man sax jébbalu naa man sax jébbalu naa dinaa la may sama doom wallaay mu des nag ñu war a waxtaan ak ndaw si ndaw si ni ko soxna Mariama ñu def mi benn xayma Cheikh na Mouhamed Wade nekk ci biir ñu defar beneen xayma soxna si nekk ci biir mais suñu waxee dañuy dégg mu ni ko soxna laa la bëgg da ndaw si ni ko nangu naa de waaye dafa am condition nag day am condition condition mun ko ban condition la mun ko ma jur ci ku mel ni yow wala ku la raw wala boog ma am ci koo xam ne say doom kenn du ko gën kenn du ko raw déedéet te boobu am na mag joo xamante ni du joxe dépasse loo bëgg rek day wax tibbal suuf nga tibb suuf si mu nekk miss yi nga lekk ndax àgg ci yàlla wallaay ndeysaan laa ilaha illallah hey Cheikh na Cheikh Saad wa xeertu mu jóg soxna si Cheikh na ne ko acceptel naa la guddi àjjuma ñu ànd soxna si jël ëmb waaye ëmb bi mu jël ay seex la ay seex la bu góor ak bu jigéen Adama ak Awa maanaam waaw pour ñu dégg nu bi ñu demee ba soxna si war a mucc ci 9e mois góor gi toog ci xayma bi ñu soxna si mucc ñu indil ko benn doom bi génn ni ko mucc na mu xool muy jigéen mu ne de yàlla waxuma lii man yàlla musuma wax lu mu du def waaw la ko wax ànd la mu àndal ñun ko ma nga fa suul nañ ko bu yàgg mu ne sulli leen ko yéen a ngi def musiba ñu sulli ko xaru ko ànd bi fekk Cheikh na Cheikh Saad bi ci biir man lu ma la wax bindal téere wallaay ndeysaan mu dugg bind génn ko ñu indi ko mu téye ko mais loolu comme ñu dégg ñu comme loolu ñuy wax prématuré ku matul est-ce que moom la génn mu xool ko mu téye ko ci loxo naan ko saadul abi saadul wara wa saadul xalqi muy formé wu ba yor ji minute ñu bind ci kii bi saadul abi mu ni waay kii la ma yàlla digoon ñu def semaine yaayam génn àdduna fu Cheikh na Cheikh Saad bi nàmpe doy na waar ñu ne ko yaayam génn na àdduna te war naa nàmp mu nu indi heure nàmp jot rek mu indi leen ko ñu indi Cheikh na ci Cheikh na Mouhamed Fadel mu jël baaraam bi jox ko muy nàmp ba meew mi génn seex na neena inal fuada suqifa bi hubbi xayril mustafa waaw loolu bi mu màggee la ko woy maamum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inal fuada suqifa bi hubbi xayril mustafa dinaa ci ñëw waaye dama dugg ci sujet boo xam ne ni bu leerul ci bopp téléspectateurs yi maanaam mën nañu noo affaire yi war naa leer ndax des fois gis lenn ñu la yónnee ma sax naan na leer ndax Sénégal léegi dafa bëri diingat wallaay ndeysaan loo wax rek ñu diingat ko ni loolu mënul nekk fekk xamuñu ni li yàlla muxjizaat yi yàlla doon may yonent yi daf ko def karaama di ko may wëli yu yi sala alayhi man wafa li hubbi kulli ma waxaat waaye bittu bituwaani lamtana min hubbi sayyidil umami rangoñ ya jeex na tak ci bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa basa saka sa min hubbi ahmadi sanat taxawal foofu ma ñëw ma leeral lii waaw jar naa leeral waaw gise bi mu nàmpee ci loxo bi ci la nàmp ba fer moom Cheikh na Cheikh Saad ci loxo baayam la nàmp ba fer nekk ci biir kër gi ñu jox ko Mouhamed Fadel boobu lox bi boobu moo ko doon jàngal bi mu ko jàngalee ba àgg suratu rahman alaman quran Cheikh na ni waaw comme yàlla mooy maye alquran mooy xamle mais man kon yàlla moo may xamal daal di bàyyi njàng ma fa dem tëddi nelaw su nuy dem jàkka ja su bàyyam Cheikh na Fadel day wax kii nelaw kan la moo gën a xam de ñu ko saat bu la mu ni kooku am na lu muy nelawee am na lu mu nelawaale romb ko fa dem moo tax ñu bëri ñi nga wax naan Cheikh na si sax bi jàngul ah kay lii ñu bind nii 9 tomes ci diiwaan ay livres yu mu bind xam nga gars yi dañuy wax tonne mais tome la 9 tomes la bind waaw tome maanaam kàggu gi nga li ki yooyu nekk ci maire yi maanaam waxande registre yi nekk ci waaw registre waaw 9 registre la def xasida maanaam bu ma la déggee ni 9 diwaan la bind lépp la bind jëmee ko ci kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fay lépp ci yonent bi la ko ak nag yenn yi ko fadal la yi nga xam ne yàlla defal na ko Cheikh na Cheikh Saad wax
mu bàyyi nag toog bi mu amee 14 ans ci biir kër gi mais nag li tax mu ko am xam-xam dafa dugg ci diiwaanu baayam maanaam néeg bi moom Cheikh na moom Cheikh Cheikh dafa dugg ci diiwaanu baayam Cheikh Mouhamad Fadal Mouhamad Fadal diiwaan bi mooy fi Cheikh Mouhamad Fadal denc téere yi fa la dugg maanaam gérer ko nekk fa di tarbiyu baayam ndax dafa dégg wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan mu ni kon naa tarbiyu sama baay kon man jaamu yàlla laa dinaa jaamu yàlla naa tarbiyu sama baay nekk comme yaayam faatu na mu nekk ci baayam di ko tarbiyu ci biir diiwaan yooyu nag la mokkale lépp moom Cheikh na Cheikh Saad bi mokkalee nag génn 14 ans à l'âge de 14 ans en 1862 loolu de ko noté 1862 muy nekk foofu 1862 la am 14 ans 48 ba 62 gis nga bi mu amee 14 ans ci la seen benn frère jóge voyage ñëw fekk góor gi dugg xalwa dëgg la mun leen indi naa benn manto waaye dama ko war a joxe addi cadeau daal doom yëpp di ko xëccoo mun leen déedéet du ma ko joxee noonu man damaa yàkkamti bëgg a dem te damaa bëgg gis góor gi ku mën a génn góor gi ci biir kër gi yóbbu indi mu génn ci biir xayma bi dem ci garabu sump bi dagg fa garab soccoo ko def bopp neen def tànku neen yow laa koy jox wallaay ndeysaan doom yëpp jóg génn kër gi ni loolu xaru la Oustaz Cheikh Sidaati Cheikh na Cheikh Saad man mën naa Oustaz Cheikh Sidaati aha mboolem ki lay seetaan mi ngi bëgg ñu ngi jot message yi fu ne macha allah nee nañ daal wax dëgg fa ne yàlla waxtaan bi neex na te ñu ngi koy rafetlu ci Facebook bi Instagram bi amul fu ñuy jotee message fu ci nekk rek ci réew mi ñu ngi ciy jot message ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax waaye nag dañuy ibbi téléphone bi parce que tamit sànq ba léegi ñu ngi insister waaw ñu ngi naan ñu jël leen téléphone bi parce que ñi ñuy invité ñoo ñu toll bu ñu waxee Abdou Khader rek macha allah macha allah fan si yëpp dañuy kontaan dëgg la kon nag ki nga xamante ni bëgg nga ñu jot mën nga woote ci numéro bii nga xamante ni ñu ngi leen koy jox 78 116 82 38 képp ka nga xam ni rek woote nga ci incha allahu rabbi di ñu jot nga barkeelu ci émission buy di émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV télévision bu mag bi macha allah kon oustaz ñu bàyyi la nga dugal fi nga nekkoon macha allah kon fa tabarakallah nga dégg ni ci la Cheikh na Cheikh Saad toog ni jàkk xayma bi di ko xool ba si yàgg waajuram bi ko jur Cheikh Mouhamad Fadal génn def bopp nen def tànku nen waaxu ba ci garabu sump bi dagg sump bi wallahi nga baal ma nga ñu jël ko nekk si ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay ziar ziar ak màggal. ñu ngi delloo ziar tur bi ak fooy wootee maa ngi woote fii ci Bentali. ana waa Bentali waay ñëpp a ngi si jàmm bu baax. tur bi naka la Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci émission bu mag bii di émission diwaan bi émission bi de da ngeen a invité sama doomu ndey. wallaay ndeysaan muy sëy Abdou Khadir. ndeysaan ku baax ndeysaan ku baax ci man. wallaay sama soxna lum ñaw suba ba ngoon jot moo ko ñaw. wallaay ndeysaan ku baax oyof. wallaay jullite. ndeysaan macha man allah nag jullite bi laa ko gën a nawee nag. feeñ na ci moom de wallahi ndeysaan jullite bi laa ko gën a nawee ndaxte waxtaan lu mu neex. bu waxtu bi jotee nga gis mu génnee si jaadam teg dem jàpp ñëw julli. wallaay bi ñu ñëwee léegi pare avant ñëw muy tàmbale dafa julli ba pare jàppaat waxtaan ak ñëpp. wallaay ndeysaan yal na ko yàlla sutural. allahumma amin ñu bokk lépp kattanal ko dëgëral ko. amin ba fépp fu mu bëgg a àgg yal na ko fa yàlla àggal. allahumma amin waay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy bëggee de. waaw ñu ngi lay bëggee bu baax macha allah wante émission bi nag dugg ci jafe na wallaay dafa jafe de ngeen baal ñu rek problème technique la woon rek mais macha allah actuellement ni moom macha allah ki ngeen invité nag moo ko jar. wallaay ndeysaan da ngay insisté ba sonn mu ngi communiqué. billaay macha allah boobu ba léegi waroon naa dem liggéey wante nee naa tant que dugguma du ma mën a dem liggéey. yàlla na la yàlla barkeel waay jërëjëf. non amin moomu sama waay la sama lépp la rakk la ci man. wallaay ndeysaan fu ma gis Grand Ndiaye rek la may wax. wallaay ndeysaan. yàlla na ko yàlla sutural. wallaay Mohamed yàlla yàggal ko fi te wér barkeel ko. jërëjëf Mohamed macha allah kontaan naa ne yal na ne yàlla fay yéen ñëpp waay. jërëjëf aywa Mohamed moom Abdou Fall maa ngi lay ziar bu baax ca Bentali macha allah yàlla na ko yàlla barkeel di sa soppe di ku baax ndeysaan yàlla na ko yàlla barkeel ok jaajëf ko defee rek oustaz ñu bàyyi la nga eggali waaw oustaz del na te fi ngay yem de parce que dañoo bëgg xam tey kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Abdou maa ngi ñëw de damay way de macha allah day way tey aywa nga gis ni bi góor gi defee loolu ba génn dëgg la def bopp neen def tànku neen dëgg la
dem dagg soo ci ñëw duggaat ci xelma bi non dañu lii Cheikh Saad bu rek ko ko mën wallaay ndax ndeysaan moom xam na doomam wallaay ndax ñaan na soxna Aminta Ndiaye fee sa France ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziar soxna Aminta laa sama mag ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax macha allah nga gis ni bi mu duggee dañu woo leen ma Cheikh Saad aywa ah tey moom téléphone bi moom mu waaw salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi ki ñu invité ni tool de waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi ziar bu baax bu baax. waaw tur bi ak foo ñuy woowee ñu ngi ziar Baye Mbaye Sène. Baye Mbaye Sène fan nga ñuy woowee alhamdulilah yaa ngi ci jàmm baax. ñi ngi sant yàlla bu baax fan nga ñuy wootee fooy wootee maa ngi parcelle Maka Dior. waa parcelle ana waa parcelle waay waaw ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi ñi ci ngi jàmm bëgg baax. waa parcelle 1 ba 26 alhamdulilah waaw man da ngaa invité sama papa sama xarit Abdou Fall. ah macha allah mi ngi lay dégg sëñ waaw Abdou mi ngi lay dégg Abdou Khadir Fall ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. wallaay mi ngi lay fay ndeysaan bu baax alhamdulilah waaw di ko ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci moom tamit. wallaay wallaay ndeysaan di wax ne àdduna moom xam nga nit moom lenn rek nga ko mën a jaay ba mu yëg ko mu di oyof ak taalibe. wallaay loolu lañ gis ci moom de ndeysaan waaw te doonte man ak moom ñoo nekkoon doon te daara ji mu doon fa suñu papa nekk suñu kilifa waaye ban ko jugee tamit bu fekkoon dafa am yeneen tànk yu mu ñëwoon tamit wallaay mënoon na ñoo téye suñu bopp ci moom waaye daal ndokk yàlla dëgg la ndeysaan macha allah dañuy toog ba yàgg sax mu envoyé message bi dinañu boy dam nan mën naa la gis naa laa gis ndeysaan ku baax la ndeysaan waaw waaye dañuy ñaan ci li micro tagg yonent bi di maye yàlla na ci ëppale ci barke yonent bi allahumma amin allahumma amin te ñu bokk moom ñi mu ko àndal ñëpp nag ñoom seen xaadim ak ñoom seen Cheikh Diop ak ñoom ñëpp rek allahumma amin waay waaw te xam ne ak Cheikh Sidaati Wade moom yëpp te xam ne gap moom war naa gap dina am lu ne wallaay ndeysaan lu ne dina ko am gap gën jógee dina am lu ne wallaay lu ne dina ko man li ma leen wax ñoom ñëpp mooy bu ñu yàkkamte rek bu kenn yàkkamte déedéet ndax noos boo dégg te jotul rek am na lu ca topp wallaay ndeysaan wallaay waaw waaye buñ góorgóorloo ñun ñëpp rek te si Cheikh Bassirou Diop tegoon tànkam moom moomu mu xam ko bu baax teg ko tànkam si Cheikh Jili ñëw dolli ko wallaay ndeysaan ak Cheikh Modou xam am naa yaakaar ne nit ñi ko ëppale wallaay ndeysaan waaw bu baax ñoo ngi jégalu bu baax a baax macha allah nuyu ñu Cheikh Abdou bu baax nuyu ñu ko bu baax jërëjëf yàlla na yàlla barkeel jërëjëf waaw jërëjëf waaw macha allah mu ngi doon wootee fële ca parcelle di bëggee waa parcelle bu baax di leen ziar oustaz aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon dëgg la ñooñu mënuñoo ñàkk ndax benn nit bi la bëgg wallaay ndeysaan jar na daw ba dee wallaay ndeysaan wallahi c'est très normal nañ ko jël aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum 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 waaw kooku daa mel ni dem na xam naa dina ñëwaat insha allah aywa nee na fes diiwaan des wallaahi ndeysaan aywa mënut a ñàkk salaamaaleykum ah sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo waaw salaamaaleykum waaleykum salaam Modou na nga def jaww kooku sama yaay la yaay booy ay waay sama yaay woote na tey ndeysaan macha allah yaay booy ñu ngi lay nuyu di la ziar jaw jamil na nga def maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar yaay booy maa ngi lay ñaanal bu baax a baax Joma Yaasin allahumma amin yaay allahumma di amin yaay ñaanal borom télé bi wallaay ndeysaan di ñaanal ñooñu toog wallaay ndeysaan yaay booy tàggakatu yonent yooyu maa ngi leen di ñaanal wallaay ndeysaan yaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér allahumma amin yaay booy di la ñaanal xéewal allahumma amin yaay sutura ak teraanga amin amin yaay booy waay yal amin na yaay leen toog ba seen télé bi ñu koy dégg ci télé yu mag yi kawe allahumma amin yaay amin yaay booy amin yaay yàlla def ci booy sutura ak xéewal wallaay ndeysaan yaay booy Joma Yaasin Anta jërëjëf yaay ama yàlla sa yaakuma Njaay waaw ndeysaan macha allah ñii samay yaay lañ suñu waa kër kii moo ma jur koy wax ni moo ma meññ yaay booy noo def yaay waaw Modou Fall Diaw Jamil wallaay yaay maa ngi lay ziar maa ngi sant bu baax santal bu wér a wér a wér alhamdulilah sant rek ngay def Joma Yaasin ak Anta wallaay borom baay bu baax bi teel a réer wallaay ndeysaan yaay booy kontaan nañu si yow wallaay ñoo leen famille bi kontaan nañu wallaay ñoo leen gën a kontaan yéen ni ngeen toog seen télé bi ba mu nekk ay télé allahumma amin ci yaay kàttanu yàlla baaxu yonent bi yàlla mën na ko sañ na ko amin yaay mooy nuyu targay ci yonente yooyu loolu yonente yi wallaay di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay wallaay yaay yow naq di woo kenn wallaay ndeysaan yaay yow famille bi da nga ci jox wallaay ndeysaan wallaay di defar rek wallaay ndeysaan lu bëgg a yàqu jaw fara nga defar wallaay koo yaay toog famille bi duñu ñaaw
wallaay ndeysaan jërëjëf macha Diaw allah. allahumma amin kontaan yaay nañ ci yow lool. amin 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 yal na yaay yàlla kontaan ci allahumma amin yaay amin amin lépp faal lu ngeen yaakaar ci télé bi yal na ko yàlla fural ni amin amin faal amin ca kaw a faal kaw a allahumma amin waay faal yéen ñëpp ñuy liggéey ci télé bi allahumma amin faal bu kenn manqué ba ci Wallaay. gàtt yi ci buntu kër gi wallaay ndeysaan maa ngi amin leen di faal ñaanal teraanga allahumma amin yal na faal yàlla yokk seen teraanga allahumma amin jërëjëf amin Diaw amin jërëjëf yaay macha allah ñii sama yaay lañ Ndeysaan. dugg léegi mooy suma yaan nday faal moo ma jur di sama sëriñ di sama doole ki ci topp di sama yaay Kumba Njaay faal ñoom sama yaay Amsatu faal ak sama yaay ju baax ji yaa bëleel faal ñooñu ñooy samay yaay fonk ma loolu wallaay ndeysaan nekk sama doole lu ma mën rek ñoom la wallaay ndeysaan yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla nañ dem jëli kaaba ga kaala ga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum waawee salaamaaleykum allo waaw Cheikh waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar waaw ñoo ngi lay delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee maa leen di woowee di Bentali Bentali ana waa Bentali waay tey dafa mel ni waa Bentali dañoo yëngatu de waaw waaye nag ki ñu invité ñi ñu invité ñoo ni tol ñoo ni mel dégg ma ma ne ñi ñu invité ñoo ni tol ñoo ni mel ñi ngi lay dalal bu baax si émission bi dëgg la maa ngi ziar Abdou Fall sama xarit waaw mi ngi lay delloo ziar bu baax waaw maa ngi ziar Abdou Fall sama xarit wallaay ndeysaan déglool ci téléphone bi bàyyi télé bi déglool téléphone bi écouteurs yi Abdou Fall Fall de sama waay ju baax la ndeysaan macha allah Abdou ku baax la ndeysaan wallaay Abdou Khadir Fall man la Ablaye waaw Ablaye xamee naa Ablaye waaw xam naa day ziar naa la rajo bi déglu si ñu lay delloo ziar bu baax waaw wàññi ma télé bi allo waaw ndeysaan ñu nag ñoom day faatu yëpp ñoo ngi nii taxaw di la nuyu dëgg la ñëpp ñu ngi lay fay macha allah ngay waaw marché Mbabar yëpp ñoo ngi lay ñaanal jërëjëf kontaan nañ baax ndeysaan yow amal jàmm rek gudd ak fan ak wër gu yaram dégg nga amin dëgg amin la, jërëjëf allahumma amin ñu bokk barki yonent yow foo teg sa loxo da nga fay jot allahumma amin xaaral ma jox la nday faatu mu siyaar la ay Abdou ci loo ne waaw soxna Ndeye ñu ngi lay ziar ziar nañ lu bëree bëri ñu ngi delloo ziar ba kontaan nañ de macha allah ñoo gën a kontaan kontaan ndeysaan nañ jërëjëf trop sax ñoo gën a kontaan yal na yàlla xeeb dolli amin amin barki yàlla yonent defal la jàmm defal la tawféex amin dangaa baax trop Abdou yow nit ku baax nga ndeysaan amin ñoo sonaloo ko kenn macha allah jërëjëf oh macha allah ndeysaan jërëjëf ñooñu ñi ngi doon wootee fële ca Bentali yàlla na leen yàlla fay bu baax macha allah bu ko defee rek aywa ñu bàyyi la nga développé fi nga nekkoon jërëjëfati nga gis ni dëgg la bi mu defee loolu nag wallaay ci la ko bàyyam bi ko bàyyam wolo mu dugg ci biir xayma bi dafa ñëkk fekk ñu bàyyam nekk 41 ans Cheikh na Mouhamed Fadel ñeen fukk ak benn nit moom Cheikh na Cheikh Sadou waaw bi mu defee loolu ba bàyyam génn waaw dafa dugg dem wuy ji bàyyam nga baal ma ñu jël ko nekk waaw ayca salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee yaa ngi wootee fan asalem ana waa asalem côté rajo Dunia fa laa jàngee alquran ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar wallaay macha allah dëgg la ndeysaan ziar sama turandoo boobu génn sa yaay yi di ko ziar bu baax wallaay ndeysaan wallaay ndax duggam am na solo dëgg la ndeysaan waaw di ziar nag sama rakk bi ngeen invité ndeysaan sa ñàkk sama mag la soxna Ndeye Fall macha allah kooku sama turandoo yaay la yow sama turandoo yaay nga de soxna Ndeye Fall Asal Ibrahima yow sama turandoo yaay nga yow moom yow sama yaay nga ñoo ngi lay ziar bu baax wallaay ñu ngi delloo ziar bu baax sax di am mbégte kontaan ko dëgg la ci rakk bi ngeen dalo wallaay waaw Abdou Khadir am ziar ko xam ay kilifaam ndeysaan bëgg li muy def tamit wallaay ndeysaan waaw di ko ñaanal yàlla rek lépp li mu bëgg rek yàlla def ko amiin ca kanam rek allahumma amiin nga xam ne li ñuy wax doon bër jàng bër rek def na la mos a ñam wallaay waaw ndax surtout suñ kër xaali Amar Sarr wallaay ndeysaan jàng xaadiriya dëgg la ñu ñaan dox bàyyi bu yoonam waaw di ko ñaanal tamit lépp li nga xam ne rek moom
li muy yëngu rek yàlla defal ko ko. allahumma amiin ay ñoom ñu dégg ko fu gën a kawe. allahumma amiin waay. ndax am na yar ak tegg. wallaay ndeysaan. waaw man naa nekkal moom ci nag mosuma koo gis dara ci dara ñàkk sax de mosuma koo gis ci dara loo xamante ne tamit. dëgg la lu dul liggéey ak jaamu yàlla. wallaay ndeysaan. waaw kon nag ñu koy ñaan si jàmm. wallaay xam naa dama koy ñaanal daal lépp lu ma xam nga damaa mënta wax mais dama koy ñaanal daal. dëgg la mu am biir rek. dëgg la jërëjëf. ak jàmm parce que amul xam naa lépp dina ko xaj. wallaay ndeysaan. jërëjëf jërëjëf macha allah jërëjëf ah. jërëjëf macha allah jërëjëf. jërëjëf yàlla na yàlla barkeel. kooku soxna Nday la mi ngi doon woote fële ca Aslem benn tali. ngeen Aslem raay ba macha allah. nekk suñu turandoo way jur. moom macha allah sopp nañ ko rek ndax suñu turandoo way jur yàlla na ko yàlla barkeel ci barki yonent bi kon oustaz. xam naa dañ lay xaar tuuti ñu bàyyi Abdou. parce que namm nañ baat bi loolu macha allah nañ ko aywa te mooy borom émission bi. aywa nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ngi dugg rek. wallaay ndeysaan mënuñoo dugg sa fan di si yëpp a ngi lay bégee ndeysaan macha allah. waaw di leen ñaanal yàlla na leen yàlla fay. est-ce que di nuyu baax soxna Ndeye Fall moom génn. nit ku baax la bu baax xam nga ni émission bi duñ fi invité n'importe qui. ah waaw loolu de duñ fi invité rek am nga cër ci yëf yi. ndeysaan jërëjëf kon nag yàlla na yàlla sàmm sa baat. amiin yàlla na la yàlla barkeel. amiin yàlla na nga yegg ni yoon. amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin jërëjëf macha allah aywa ñu bàyyi la nga développé. doomi seexina Seex Mamadu Faadal ibn Maamin ndeysaan taalibal xayaar bun jili muxtaar gannaar am ngeen maami yaaram seex na neena seex na seex saadu abi neena wala siwti ama yasaawo wa mislo lam talidi nisaa'i seex na neena diggante asamaan ak suuf wala la ca biir suuf wala la ci kaw asamaan jigéen dootul sukk jur ku mel ni sama maam rasulullah seex na seex saad bu ñu ne ko bindal seex na seex saad la bi neena wallahi ma fil ardi wa samaaye kuf an li ahmada min al asiyaayi ay waay yonen wadudo wadakalo bil musa wasaaka man ikrami lum gaba doomi seexina Seex Mamadu Faadal sunu yaakaar neena wasaaka man ikrami lum gaba wa amanal baadu bihi wal baadu haqa alayhi xawlu summa raadu seena Seex Saad bu neena sawaytaan kasinatul hayaati fakana suka suudu saati sinatu rusulullahi fil xabraay anta wa anta sinatu samaay salaani sawaabi wal maali man lam yaraka sayyidil akwaani Seex Saad bu neena asbuka min madaayil xaliili ma xadata fi mukamil tanzili ñu ne ko foofu nga yem mbokka ma ca Tiwaawan Alaaji Malik neena borom yaha isal bahlil asdaf indiya asdafun biha durratun ahla min aljalami Mamadu Malik neena boo woyee Muhammad woyaale woo saaba ya sa way dof na ñu ne ko loolu la mu ne laxad afaak Usmaan fi mudrakatil waqiqa Ababakar inda marata saare Seydina Marangok bi kabe mi Mamadu Malik neena amaliyo mami serif yange Mamadu neena laxad afaak Usmaan fi mudrakatil waqiqa inda marata saare Seydina Liyangok la ilaha illallah muhammadu rasulullah dañuy yëkkati bu ko defee Seex si daati daal di firi ndaxte li ñuy daje bëri na te téléspectateurs yi ñu ngi koy demandé te loolu lan soxla si moom wallaay ndeysaan ey waay yonen laka muxjizatun ajazan kullal wara Oustaz xam naa gam boobu dañ koy tënk rek fi ma yemoon sànq ci Cheikh na Cheikh Saad bu ba mu jàkkaarloog bàyyam waaye indi na ma ci muxjizaat yi
فكم وكم من معجزات أجب أتى بحال خيره لا تنسب li mu def ci ay معجزات amul adat kenn mënu koo lim moom rasulillah ay waay yonen laka mu'jizatun ajazat kullal wara Njool Makka moo jago in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah soo bëggee yàlla bëgg na Seydi la walina ajazat kullal wara bëgg la da ngay bëgg rasulillah waaye balaa nga xam bëgg rasul na la mel nga def ñetti fan ci biir bàmmeel nga xam kuy rasulillah Seydil mursalina ajazat kullal wara moom rasulillah moom rek a dégg huwal abar ibnul abar ibnul abar ibnul abar bahrul ilah abil basar musalsalan mi man sajat ay waay yonen Seydi la walina ajazat kullal wara sànq yëkkati na benn xasida léegi ni huwa allazi uxtiya ma yasaaw lépp luy teraanga yàlla jox na ko rasulillahi la ka ay waay yonen Seydi laaxirina ajazat kullal wara kon kay ko am teraanga yaa ngi ko am ci daraji Muhammad rasulillahi sang ba ca Madina yonen Seydi la walina ajazat kullal wara samsuru dat moom Njool Makka kot rek doon la yàlla jagleel mu delloo jant ba moom rasulillahi ay waay yonen Seydi laaxirina ajazat kullal wara weer bi kawe na lool waaye keroog la ko yéefar bi xool di ko xool ba caag mun ko soo bëggee ma gëm la yow rasulillahi da ngay xar weer wi ñaar ay ajazat kullal wara ni cëpp ni ko yàlla ne weer waan ci sa ndigal loo ko digal mu def loo ko sant mu def loo ko tere mu bàyyi ay waay yonen Seydi la walina ajazat kullal wara bi doomu Cheikh na Mouhamed Fadal ibnu Mamin Talib Xaar Talib Mouhamed Jeel Mokhtar Samsudin Yaxyal Kabir alxalxam yu ey moom Njool na Makka xar na weer wi ñaar keroog doomi Seexina Seex Mamad Fadal neena Seex Saadu Labi neena yaqulu Saadu Labi najlun fadali najlun li fadali xawlan jala jirulan suru la soru wala fanado Seex Saadu neena inni la ilaha illallah inni uhibbu rasulillahi sayyiduna xam nga Cheikh na bi mu nekkee sëtu yonente ba pare yàlla dafa dogal yamu ci rek ne man sëtu yonente laa yaa munkiran nisbatana illa rasul li tastax fasne wala takun jool fa innana abnau fatimul batul wal qaalu shahidu axwa lahu min al udor nooru nubawati alayna la yuzul tawarata loful alfon waaye yamul ci loolu moom déedéet dafa wàññeeku jël lépp bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu doy ko sëkk ci li mu am waaye nag mu nekk jaamu yàlla di ko jaamu di roy Seydina Muhammad inni uhibbu rasulullahi sayyiduna xam nga bi mu bëggee Njool Makka ci la ko yàlla defar lépp lu mu am moom Cheikh na Cheikh Saad Bou hubban taxaasara an xunaalu walwalado bëgg Njool Makka doy na teraanga bu nit rek jinne ak malaayka nga xam lan la bëgg Seydina Muhammad di jëriñ walay sabraxul mixsaara ma badi xanaa xam nga àdduna wërngal këpp lépp lu sax ci kaw suuf mbaa muy wàcc ci asamaan mbaa mu nekk ci diggante bi am na lu ko dàq akay lën loo ci gis mu taaru rek neex na waaye lii Cheikh na Cheikh Saad Bou moo dàq fopp gis lu taaru ndax lu taaru mi ngi taaru ci daraje Njool Makka hubbul xawaali xullaha loolu wal jada doy sunu sëriñ ëllëg boo bëggee Seydina Muhammad ëllëg yombal xiyaam da ngay texe ci texe goo xamante ni kenn du la xisaab asay la nafsi min layla xoolal soxna soosu li muy rafet li muy jékki-jékki nit ñi di ko bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na bëgg soxna soosu di Layla wa daratiha wala du xaaribaho jumlu wala daado sama taaw Layla la tudd Layla asay la nafsi min layla mu ne jël sa bakkan bi bëgg soxna soosu ñuy Layla bu ni woon cëpp fii ñun dañuy bàyyi li ñuy def daw topp ci ko moom Layla asha ila nafsi min layla ndax lan yàlla ni mu ko bindee moom Layla noonu rek loo ko yàlla bindee mu mel boo koy xool rek di am muhabba ci moom Layla Cheikh Mouhamed Fall sa doomu xol jooje moom la Seex na Cheikh Saad Bou naan asha ila nafsi min layla nee na nag soo jëlee sa bakkan bëgg Layla boobu am na lu ko dàq lan moo ko dàq bëgg Seydina Muhammad asha ila nafsi min layla xoolal bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam boo ko defee leer ngay am boo ko defee xéwal ngay am boo ko defee jàmm ngay am Cheikh na nee na man dama bëgg sama maam ba desee lu ma ko dara Cheikh Sidaati Wade leer gaa ngi ci yow inni asha ila nafsi min layla wa darati xaawala du xaaribaho jumlu xam nga Cheikh na daa jël léppam jox ko rasulillah xam nga li tax daa judd nekk sëtu yonent xool ni sëtu yonent la mun fa tegg loolu dem jaamu ji yàlla ñu ko Cheikh na lu waral lii mu ne yàllaa ma sàkk wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu kon nag dama koy jaamu waaye jaamu gi nag jaamu ma ko pour intérêt nii àjjana
nii ragal safara nii bëgg doom nii bëgg xaalis déedéet dama ko war a jaamu araanihu baydallahi jalla jalaaluhu ñu ko Cheikh mu ne wala li faxor xayra annihu baydoo namm ma ci moom dara xam nga baatu namm ma ci moom dara foofu la jóge ci moom Sénégal léegi di wax soo xam ñu namm ma dara wa daratiha wala du xaaribuhu jumlu wala daado namul dara de moom Cheikh na loolu la wax mu ne namm ma dara ci yàlla lay namul dara déedéet utul lenn ci yàlla waaye yàllaa ko coppatil boppam daat koy def nag ni ko nag yow def naa la nga gën ci arab ak kudul arab wa kayfa la wa xayru xalqi xaatibatan mu ne bil vaddli vaddala nii fil qurbi waat ajami kon nag bi ma amee loolu ci la ma yàlla tànn ci ngëneelam daf ma gën ci arab ak kudul arab seexu siyooxi abi in kunta jaa'iluhu déggal dugg muhammadul vadali zul vadli wal karami waaw kay xam nga loolu man jadduhul mustafa bil irsi ak malo ya basa jaddo firusi wal mami xam nga lii xam nga lu mu def nii waaw Cheikh na Cheikh Saad bi dafa génn ci baayam à l'âge de 14 ans dëgg la ñu seexal ko nag 14 ans lañ ko seexal moom Cheikh jox ko mbaxane bu mel nii dóoral ko ci kaala gi weex gi amaama bi dóoral ko kaala gu ñuul gi dëgg la waaye gis nga bi loolu amee dafa jël mbaxane mi bàyyam ni ko teg ko ci ëkk gi mu teg ko ci ëkk gi dee gi ëkk gi jet bi mu génn ko nag gis nga bi mu ko génnee mu ñëw wër jaar tuwe zixt jaar ci dëkk yi jaar buru trasa jëflanteeg moom ñëw ba ndar ku ñuy wax Cheikh Mahfou doom Cheikh Abba dajale at yëpp jox Cheikh na Cheikh Saad ndax moo dem ci Lat Joor moo dem ci Alburi moo dem ci ñëpp te xam nga bi ñëw Sénégal ñaata at la même Cheikh na Saad ci micro bi 24 ans c'est 24 ans la am moo magee Serigne Touba 5 ans magee Alaaji Malick 7 ans moom Cheikh na Cheikh Saad 48 la judd Alaaji Malick 55 waaw Serigne Touba 53 gis nga ko Cheikh Saad bu 48 mais bi mu ñëwee xasida bi xale bi di wax dañ koo jox bëy xar nag giléem yeeg alal jéeg lépp mu dëgte xoolal mu dajale lépp jox ko ñaari taalibe ni leen dàq leen ngeen jël bagage yi teg ko ci giléem yeeg sëf ko dem leen jox ko sama baay daal di bind bi waa ji wax ñun ko mu ni kaa ma bind ne daal ne in kunta fii rutbatin taalu bi laa xiddamin an kulla min zullamin tanaalu bil xidami mu ne ci bépp wàccuwaay yàlla jagleel nañu ko lu jiitu ñu judd laa xari wali xaalixu mu ni waaye nag duñ ko tiitaroo déedéet ndax lan yoxti bila sababi yàlla day maye sans raison ni mu ko neexee sil fadli fadla ni bil urbi rajami ci ngëneelam la yàlla def ñu gën ci arab yoxi abi déggal na mu ko tudde sëriñu sëriñ ci seexu siyooxi abi in kunta jaaylo ngay wax mu ne in kunta nem nekk jaaylo bul nekk jaaylo bu muhammadul fadali sil fadli wal karami mu ne muhammad fadal lañ ko wax sil fadli wal karami borom ngëneel li ak tedd nga yaa man jaddool musawa bil irsi ak malo mu ne kii may waxal kuy tànne fa maamam Seydina Muhammad ci ndono matal na ko yaa habasa jaddo firusli wal umami mu ne nag melakaanam wane na ko te bokk na ci àtte dëgg gis nga bi ñu àggee ak bagage yi jox ko Cheikh Nafar mu lire lettre bi dafa tëj lettre bi daan na ñaari taalibe yi toog leen pour ma la taalibe ni mu war a mel bi mu ñëwee mu leen ana Saad bu taalibe yi dañoo mer ndax lu tax muy tuutal seen sëriñ xamuñu mooy bàyyam te xamuñu moom Cheikh na Mohamad Fadal xam nañ ni mooy bàyyam xam nañ ni mooy bàyyam moo leen yónni dem leen ci sama baay mais lu tax muy tuutal seen sëriñ taalibe yi bëgg giñ ko bëgg waaw bëgg giñ bëgg Cheikh na Cheikh Saad ñoom lijjanti yu Cheikh na Mohamad Fadal Cheikh na Cheikh Saad moo leen ñor man bu ne woon man la noonu la waaw gis nga ko mu daal di gis boppam ragal pay de day xañu wërsëg ñu mu daan leen su nga demee nee leen Saad boobu ñaari baat rek laa koy dénk na jaamu yàlla te yërëm taalibe yi oustaz baa xam nga ni mboolem ku lay teewlu mi ngi kontaan wallahi na azim ñu ngi jotee message yi fu ne alhamdulilah ñaan waaye kii kan la tey kan moo ñëw Jamaa TV tey nag ki ñëw Jamaa TV c'est normal xam nga Jamaa TV mooy Cheikh Sidaati Wade nekk kenn kii mooy Cheikh Sidaati Wade ci felleetu Cheikh na Cheikh Saad parce que ni nga koy gisee nii nag dafa oyof rek mais rek Cheikh la de ma ni Cheikh na Cheikh Saad seetu bu toj ndeysaan fellit boo xool gis sa bopp moo tax nag li ngay wax ni Sénégal gépp ñu ngi lay waaw xam nga man dama cee judd fekk ci sama baay fekk ci sama maam waaw maanaam defuma màgg dawal ma ni daagu fañ la nobe nobe la ngay wax waaw day fekk mu nekk
waaw ci yow ci yow nga gëm ko bu nekkee ci yow boo ko waxee dafay dellu ci ñeneen ñi maanaam moom la olof Njaay naan lu jóge ci xol dafay dellu ci xol wala la day wax naan yàlla xam na ni kuy luñ lay wax te xamoo ko li ngay wax nii kuy wax loo xamut waaw ñoom jëm sax duñ ko xam kii yër di wax ak kii yëg di wax bokkul du benn aywa da ngay yëg di wax ba nga toogee ba léegi xooloo téere déedéet man yàlla boo ma tegaloon téere ma commencé lire réer naa Cheikh waaw li ngay wax da nga koy yëg man bokkatuma kii yëg di wax waaw ak kii yëg di wax waaw du benn xam nga fàddala suñu borom boobu moo dugg ci kër Cheikh na Cheikh Saad man damaa jël benn xasida boo xam dama koo tarbiyo pour am ci kër Cheikh na Cheikh Saad bu dara ndax dafa jël abba jadda bi ñi ngi jégalu waaye ku ñu bëgg a woo rek mën nga ñu woo ci numéro bii nga xamante ni ñi ngi la koy jox 116 88 ah 38 ku ñu ci woo rek di ñu jot insha allah aywa xam nga damaa dégg xale bi sànq dëgg la xasida boobu day defar taalibe baal ma wuy sama manager salaamaaleykum waaye kii de sama manager la Ilimane Diouf maa ngi lay nuyu di la ziar wallaay téléphone bi dafa kii rek dafa saturé rek wallaay dafa saturé loolu ki ñu invité ni toll barki Cheikhou Tidiane wallaay jëli di leen si ñëw dëgg la ndeysaan xoolal li yàlla di def rek wallaay imam wallaay ndeysaan kii kay dootu fi gëj moom wallaay ndeysaan wallaay imam wallaay ndeysaan dëgg la wallaay ndeysaan wallaay te du yoon li ngay jaay moo lay jaay aha déedéet wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan allahumma amin wallaay ndeysaan Ilimaan dañuy def sunu tarbiyu rek ndeysaan lii rek moo ñu war wallaay ñëpp a kontaan 100% bi yëpp a kontaan ndeysaan macha allah jërëjëf imam allahumma amin imam jërëjëf macha allah kii mooy sama manager kii di wax ni képp ku teew fii rek ci loxoom ngay jaar ba teew fi mooy sama manager Ilimane Diouf salaamaaleykum man de war naa ko xam salaamaaleykum xam naa ko de maaleykum salaam sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ay delloo ziar baax baax tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi tudd Aliou Dieng maa ngi wootee Yëmbal sëñ Aliou ana waa Yëmbal waay waa Yëmbal ñoo ngi fi macha allah ñu ngi lay dalal suñu émission bi émission diwaan bi waaw ñu ngi ziar suñu xarit Abdou Fall ndeysaan sëñ Abdou ndeysaan macha allah di ziar Cheikh Sidaati wallaay ndeysaan wallaay après moom bëgg naa mu laal ñu Cheikh Man Mokhtar wallaay ndeysaan acca da nga koy jox addiya foofu moom da nga koy jox addiya ba pare dugalal addiya ji mani da ngay dugal addiya ji ba pare da ngay loolu nga demandé yow da ngay dugal addiya ji ba pare waaw inshallah kay waaw inshallah du jaar Abdou bu baax a baax dëgg la macha allah sunu xarit la billaay sunu xarit la moom wallaay ndeysaan ndeysaan kontaan lañ am billaay ñëpp a bég macha allah ñëpp a bég macha allah yal na yàlla fay yiw rek allahumma amin ñu bokk lépp kooku mu ngi wootee fële ndeysaan yëmbal waa ngiij la waaye mi ngi wootee yëmbal ndeysaan waa yëmbal ñu ngi nuyu waa sama xarit la sama xarit la parce que dëgg yàlla daanaka amul suur buñ toog de duñ déggante dëgg la ndeysaan son bi moom mu génne sax bañ na ko ba da ko moomale boppam est-ce que waroon nga ñu ëndaaleel son bi nag waaw son bi mi ngi fi mi ngi ci téléphone macha allah waaw lépp fi ndeysaan après dañ koy maf ñaandu rek incha allah waaw voilà da ci am aywa solo Cheikh fi nga nekkoon am na solo de xam nga xale yi yàlla dafa dogal aywa ñu jël ki nekk si ligne bi asalaamaaleykum dañ leen di jël de parce que ñoo waral lii de ñun buñ doon wax fii kenn woowuñu dañuy mel ni li ñuy wax safew waaye le fait que ñu ngi ñuy woo rek macha allah bismillah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo waaw allo waaw sëñ Modou waaw kilifa gi maa ngi lay nuyu di la ziar sant yàlla bu baax tur bi la ak foo ñuy woowee Abdou Khadir Gab Abdou Khadir Gab Abdou Khadir Gab ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar bi daan woote ci Khadim Ndiaye rek wax nga dëgg ndeysaan macha allah alhamdulilah yaa ngi jàmm macha allah xanaa tey ne ko plateau wàññil télé bi si ñu ngi en direct wàññil télé bi yaa ngi ci télé bi waaw maa ngi ci télé bi wàññil télé bi ah télé bi ngay dégloo wàññi ko rajo bi ngay dégloo ci suuf wàññi ko bruit boobu wàññi ko
pourtant. déglool bi la seetaan nii de. waaw wax nga dëgg déglool sa téléphone bàyyi télé bi. ah. ma ni nga dégloo sa téléphone bàyyi télé bi li ngay wax dégguñu ko de day def retour. moom xam naa fa mu nekk moo sori. wallaay fa mu nekk la ndeysaan. mooy gab man de maa ngi ci émission bi nii. ndeysaan macha allah ñu ngi lay dégg bu baax macha allah. maa ngi ziare. allo. aywa xam naa déggante bi moo xawul neex ah. waaw waaye macha allah bu ñàkkul nii dina ñëwaat incha allahu rabbi. allo aywa ñu bàyyi la nga développé fi nga nekkoon ah. waaw ma xale yi. te ñi ñëpp samay doom lañu ma nekkoon ak ñoom. ndeysaan waaye man bi ma ñëwee xool dama gis xasida yu bëri ma di ko jàng boobu jamono boobu damay woy. jamono jooju damay woy. ay tagg yonent bi tagg yonent bi laa doon def. ak tëgg tabala. tëgg tabala laa njëkk a jàng woy. est-ce que. di jàng woy ba caag ma mujj dem jël firi bi. mais gis nga bi may woy dañ doon jàng may xool xasida yi. ma gis salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ Modou ziar. sëñ bi maa ngi lay delloo ziar. alhamdulilah. alhamdulilah. maa ngi dégg sama mat. yaa ngi. dégg sama mat Abdou Khadir. waaw mi ngi lay déglu Abdou Khadir mi ngi lay déglu bu baax macha allah. sa rakk sa soxla bu baax a baax. dëgg la macha allah ndeysaan. ak sama baay baay. wallaay Cheikh Sidaati ndeysaan. ne ko sa doom bu baax a baax. dëgg la mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg macha allah. mooy wootee gab. ak. ne ko waa dëgg yëpp. dëgg la ndeysaan macha allah. macha allah xam naa bu ñàkkul ni dina ñëwaat incha allah déggante bi moo xawul leen. ñoom des fois bu ñu wootee dañuy dégloo. télé bi bëgg xool voilà fële waaw bëgg boo ko waaw defee day am macha problème. allah aywa ñu bàyyi la. xam nga ma jël benn xasida boo xam te dama ko mu jël sax daal jël ab bajat. xam naa oustaz foofu nga kii rek tënk rek parce que temps bi waaw moom ma gisoo maa ngi koy xool ni te bëgg nañ sa waay balaa yi dem rek bégal ñu ci Cheikh Sadou bu baax. waaw ñu xam la bu baax ndeysaan. ma daal di jël xasida boobu xool muy abajadda bi la jël Cheikh Sadou. abajadda dafa garaw si alphabet bi. waaw alpha araf bu nekk mu tëgg ko ñetti way jox ko rasulillah buntu yëpp ubbeeku. wallaay ndeysaan kenn gisee loolu ma daal di jël xasida boobu jàng ba mu mokk def ko ci sama dënn moo tax mosuma waxtaan fenn bàyyi te jëluma laaluma ci xasida boobu. laal ci ndax wallahi day jàpp ba càgg rek xel mi dem ci maamam mu ni war naa ko taal. baal ma ñu jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum. allo maaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi dalal ziar bu baax a baax. tur bi ak fooy wootee. waaw Massamba Diop Pikine. Massamba Diop Pikine ana waa Pikine. waaw ñoo ngi si jàmm moom. macha allah ñu ngi lay dalal suñu émission bi di émission diwaan bi. jërëjëf ñu ngi ànd ak yéen boobu ba léegi. wallaay ndeysaan macha allah. di teewlu li fa jot a jàll yëpp wax dëgg am na solo. dëgg la ndeysaan. ngeen invité suñu soxla bi nag Abdou Khadir Fall. wallaay ndeysaan ku baax ndeysaan. nga xam ne ñu nag moom ya mën naa ne ca commencement wala ba léegi. wallaay ndeysaan. loolu bu ñu amee programme mu taxaw si def si yitteem lépp. wallaay ndeysaan. te du laaj dërëm nag. ndeysaan. dañ koy tooñ sax moo ni jàngal pare seddoo ñun li mu am. ñun moom dañ ko solal ñooy fantam ñu dëkk fii Pikine. wallaay ndeysaan. wala ku mel ni man Seydina Ousmane. dëgg la nga xam ne léegi ma ngi fii ba Dubaay. dëgg la. ñu nag moom la woon depuis ba ñu commencé ba léegi. wallaay ndeysaan. di ñaan nag yàlla wéral baat bi. allahumma amiin allahumma amiin. gën a dëgëral gën ko dëgëral. allahumma amiin waay. ba li muy sàkk yëpp yàlla defal ko ko. allahumma amiin te ñu bokk lépp. ci barke dafa ñu dégg jànk yëpp dañ ko faa war a dégg nag. macha allah ndeysaan. waaw di ko wax na ñu ngi si ginnaaw sëñ Abdou. jërëjëf kooku mooy sëñ Massamba dëkk Pikine. ndeysaan kii moom njëkk a tàntal Pikine. ndeysaan ma jàng fa. foofu laa commencé di jàng Pikine lu bëree bëri. ndeysaan macha allah. yow kay Cheikh Sidaati Wade yow ak oustaz moom foo leen di jàngatee dimbali leen ma rek ma yokk ma ñëw. kon ànd fa ak waa Jamaa TV. waaw ndax le 5 mooy sama gàmmu man. aywa dinañ ci ñëw. le 5 janvier aywa dinañ ci ñëw incha allah. xam nga. xasida boobu nekk du xasida boo xam ne gis nga boo ko jàngee. dëgg nee nañ booy pare da ngay nekk waliyu mais soo bëggee mu yàqu boo génnee defal na ko sutut noonu da ngay dégradé wu. mais soo ko yàqu defoon na ko sutut noonu loolu day bay ngay jaamu yàlla na muy bay di bay loolu waral moo lay àggale ci yàlla. loolu moo lay àggale. waaw mooy abajada boobu mu jël alif. fa la tàmbale. maas ko ci suuf ba abajada bi jeex. ni innal muraada. min ijaadul xat.
daa mel ni miin nga ko. ah. daa mel ni miin yow nag. innal muraada min ijaadu xalqi seex na neena. nee na inna dëgg la. mooy yàlla kese. wallaay ndeysaan. rasulullaay rek mu ne inna dëgg la. ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. allo. allo waaw. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. delloo ziar ba alhamdulilah. ñu ngi lay dalal tur bi ak foo ñuy woowee. waaw. Adem Ndiaye la Yarax. ana waa Yarax. sant yàlla baax ñu ngi fi rek. kii daa mel ni kii la de Xaadim sëñ Xaadim. sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di la ziar kii suñu soppe la ñëwoon na fi. alhamdulilah. macha allah ñu ngi lay déglu. macha allah ñu ngi rafetlu émission bi. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan yàlla yokk ba ci kaw maa ngi leen ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax macha allah. ziar suñu mag yu baax yooyu ci plateau bi. ndeysaan macha allah ndeysaan. fi daat waat ñu ngi ziar bu baax di ko. dalal jàmm macha allah lan la bien. wallaay ñu ngi ziar bu baax Abdou Khadir Fall suñu mag boobu. ndeysaan wallaay Abdou Khadir di ko ñaanal yàlla guddal fanam ci barke yéen sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin. yàlla wéral baat bi yàlla yokk ba ci kaw ci barke yéen sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan. am nañ contentement bu baax am dëkk. wallaay ndeysaan wallaay. lépp lu ñu fi wax rek yàlla na ko yàlla def aw yiw sotti ko ci réew mi yëpp ci barke yéen wallaay ndeysaan wallaay. kontaan nañ lool. macha allah macha allah sëñ Xaadim. amoon nañ yéene ñëw sax waaye dañoo demoon émission moo tax. dëgg la ndeysaan macha allah maa ngi koy gis kay macha allah sëñ Xaadim. jërëjëf macha allah jërëjëf yàlla na yàlla barkeel moom sëñ Xaadim. jërëjëf yaaral ma gaay ndeysaan baax a baax ku yaru. jërëjëf fii nga toog ni toogoon na fi bégal ñu si Cheikh na Cheikh Saddu macha allah. yaakaar naa sax suñu xamee yow ci moom la jógee. léegi nag fii moom. asamaan la kenn duñu forom sa morom puusal ma xool. koo leen mën a andi rek andi leen ko boo leen contacté ak manager bi rek. waaw dinañ fexe ñu dalal leen. dalal leen ndax loolu la émission yi jariñ. loolu la émission bi jariñ. suñu xaari waaw ñoo bokk daayira. waaw fii laaj ñu fi kenn 100 francs ku ñëw rek ñu wane la. ñu bokk daayira amuñu lu dul yonent bi. ku bëgg yonent bi ñu bëgg la. mani la ñooy fecc a ngi fecc. ñooy tëgg da ngi tëgg ñun nag lii lañ gëm. te lii lañ gëm ba fas yéene ko fekk. te yàlla na yéex te buñ dajee moom. xam ni moom rek a jar a tàgg. buñ dajeek moom xam ni yonent bi rek a jar a sopp waaye bu ñu dajeek moom xam ni ba ñu nekkee ci àdduna sopp nañ ko jar a sopp yal nañu yàlla tas si baax amiin mani la ñun de dañuy gis yonent bi nii la ñuy jàkkaarloog moom loolu leer na ma suñ ko bëgg waaw te moo wax ni ku ma bëgg waaw ma nekk ëllëg foofu ngay nekk jeex na kon aywa moo fa nekk nga ni lan Abdou Khadir inal muraad xëy seex na nee na comme gudd na da ngay dox ñu dem rek mu gaaw mu ni inna dëgg la almuraadu aji nammeel gi min ijaadil xalqi ci namm gi namm yàlla amal alxalqi mindeef yi lan la yàlla def ijaadu ahmada li farxirar xee mu ni yàlla dafa sàkk ahmad ngir teqale way taqoya alquran moo ñu ko nettali awalam yara lazina kafaru anna samawati wal ard kaanata ratqan fa fatahnahuma ay waay akrama man tusilol xadra nee na yow mi bañ gis ku la gën gënal asamaani juróom-ñaar ku asamaan di tiim rek yonent yàlla Muhammad moo la gën a tedd wax wa xayra man tusilol xadra nee na yow miy dox pënd bi di la dal boo bañee pënd bi dal la génnal pëndu yàlla bi ku pënd bi dal Moustapha moo la gën a tedd alal maraati bi soodu saati mu ni martaba yi bëri na bi ci gën a màgg mooy jàkkaarloog jëmm yàlla yi mooy rasulillahi tafaddulan li seydi jadaati moom Seydina Muhammad def nañ ko ngëneel mu ñeel sang-sang yi moom rasulillahi ijaadu alami li ci daraje suñu sopp Seydina Muhammad la yàlla defare li ci asamaani juróom-ñaar ijaadu alami li ci daraje Mustafa la yàlla defare li ci suuf yi juróom-ñaar bi jaay xazainul arja ci daraje Mustafa la magasin wa sëg yëg bi di ubbi ko tuftaxu lil mawjudi fil afaq ñeel na kenn ku ci nekk ci ñun gox boo mën a dëkk bi nuur yi bi nuuri adama fil kaw ni mu leere ci la yàlla leere na kaw ni ba ñu mën a gisante ba oxtu ya wa oxtiyal ibadu sirral aw ci la yàlla joxe jaam ñi sekkara ndimbalante wa ta'manu alal birri wa taqwa jaada alayhi bil xitaabi wa shuhud moom rasulillahi sax na xolam ca jëm yàlla yi moom tafaddulan dalal xiyaami wa shuhud jële na ca riñaan ma nga den ruko ak sujud muy julli ay waay yonen jaalo mu ni jaalo woo jiital nañ ko daf ko njiitu yonent yi tedd yàllaa ko garanti ni ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna qawluhu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir jaalo imam rusulil kiram moom Seydina Muhammad jaalo woo jiital nañu ko wala def nañu ko njiitu yonent yi tedd ya moom fan la fi masjid al aqsa wa fi kulli maqam ca masjid al aqsa ci bépp
maqaama yàlla jagleel na ko rasulillah jaalo wasilatu la naame ñoom yonent yi 123 999 ñëpp d'accord nañ ñu ko yaay sunu njëkk waxasoo bil axsamil axsami kon Musa la sallallahu alayhi wa sallam dama soodo zaati fa xaaba fi zaati ma an ayaati daaru daaril kitaabul jadi mu ne jamono yi téere bi ñu alxuraan day bees laa yuxtasha sa taarifo wala yey mu ne amul ancien testament alxuraan amul nouveau testament macha allah oustaz min jamila lii la yàlla moom ñi ngi jégalu bu baax li duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy loo ci am da nga fay doyloo ñi ñuy signalé léegi naan heure bi jot na macha allah waxoon naa leen ko sa ñëpp ma njël benn wax Cheikh na Cheikh Sadou xajul ci émission xajul ci journée ndax waxaguñ xajul sax ci weer waxaguñ de dañoo nuyoo rek waaye nag nañ teg foofu sunu loxo wallahi waxaguñ beneen yoon amaat na te dañuy yaatal ba mu yaatu dañ koy war a waxtaanee nit ñi xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou ngir ñu ko sopp te fekkeewuñu ay jamonom te gisuñu ko waaye bu ñu leen déggee rek xel yëpp deex si Cheikh na Cheikh Sadou dama lay xool di gis sama soppe Cheikh na Cheikh Sadou Sadou Samb dama lay xool rek di gis di ko gis wallaay ndeysaan sama doom soxna si yàlla na sëñ bi yàlla na la yàlla barkeel amiin yàlla na nga yàgg ni yoon ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu amoon ci waxtu bi jeex na xam naa oustaz dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo wax dëgg fa ne xale bëggoon nañ nga développé ba ci kanam mais ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waaw dëgg la xam nga man maa ngi liggéey rajo Raay bi FM te gis naa benn affaire macha allah oustaz rajo yi macha allah waaw yaa ma gën a xam yàlla yàlla barkeel oustaz ñi ngi jégalu bu baax waaye dama gis lu yéeme ndaw muy mag muy ànd ak xale kii xaw nga ko mën a jur jur naa ko kay samay dooma ko mag te man sama sëriñ daf ko waxoon sama sëriñu sëriñ Cheikh Seydou Aboubacar si ay xale kase doxuma waaye ay mag kase doy ma parce que ñu ngi la doy mu ne xale ak mag xale bu yoree doole mag mi yor xel te loolu laa gis fii dëgg la yàlla na yàlla ànd bi yàlla na ko yàlla saxal amiin yàlla na yàgg te yàgg rafet amiin yaa rabbal aalamiin ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu bu mujj waaw di sant waa diwaan bi yëpp Jamaa TV di nuyu borom kër gi Hadji Wuri ndeysaan di ko xam naa su ma ko naan jaaraama dina wax tanaalaato wallaay ndeysaan dina la ko wax de waaw ñoo koy nuyu bu baax di nuyu lay nuyu waaw macha allah fa tabarakallah di rafetlu lii di gërëm sama doom nag ndeysaan macha allah tey li tax nee naa la ma bàyyi 21h laa war a tàmbali man ba 22h30 wallaay waaye daf ma woo wax xata xam na ko na ca rajo ba dëgg la mais dama kon dinaa bàyyi lépp ànd ak yow couvrir la ñu ànd dem yàlla comme li nga wax loolu mooy mbir mi yàlla léegi nag dama lay invité le 5 janvier Pikine incha allah dinañ ci ñëw wax dëgg yàlla bëgg naa ñëw ca essence tali mag la incha allah 19h lay commencé incha allah ba 2h du matin incha allah oustaz dinañ ci ñu waxtaane ko tagg yonent bi Pikine foofu sama siège la sama waaw falaa takkee soxna macha allah aywa yàlla na yàlla defal ñu ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj waaw dañuy daal di sant yàlla kontaan nañ de wallaahi naazim bëgg naa ñoo la gën a Cheikh Tidiane bëgg naa dañuy sant bu baax a baax daal di sant suñu waajur Cheikh Sidaati Wade dëgg la ndeysaan amul fu ñuy invité te suñ xel du dem si moom wallaay ndeysaan moo tax bi ma waxee da ngay indaale oustaz rek ma neex kon wallaay ndeysaan ñu delloo nga mbattu ca ndaa la macha allah Cheikh Sidaati Wade moom fu ñu ko ragal yóbbu amut te li tax ñu déplacé ko yàlla na ko yàlla fay si barke yonent bi di kontaan si ñi doon woote ñëpp ak ñi doon teewlu macha allah ba mu commencé ba léegi sama téléphone baa ngi sonné waaye nag noonu la di nuyu bu baax sa ménagère bi nit ku baax la yàlla xam na ko li ñu déggante bari na trop waaye mosuñoo gisante yàlla dogal na yow laa njëkk a gisanteel ni moom di nuyu waa daayiratu yaraax waa daayiratu Ihsaan sunu ménagère sunu jëwriñ Abdou Aziz Diop moo war na ñëw waaye tey dafa génn yàlla dogal loolu suñ xaarim ñu ngi koy nuyu bu baax ndaxte moom buñ ko invité fenn rek day jubal pour man ma dem foofu man buñ ma invité feneen tamit lu may bëgg mooy jox ko numéro boobu rek mu dem foofu ñoo bokk fu ñu yoroo ñoo bokk benn daayira noonu la ñuy def noonu la ñuy doxalee di nuyu ki ngeen àndal tamit macha allah kii nga xam ne sëñ Mansour sa sëriñ la de sëñ Mansour kontaan nañ ci bu baax maanaam daayatu Ihsaan ak groupe bi yëpp man su ma soxlaa rek su ma soxlaa maanaam amul ku may woo muy gàntal yàlla xam na woo gàmmu gi may def dëkk ba ñëppay ñëw te dama joxe paas insha allahu rabbi kontaan naa baax a baax a baax a baax di nuyu waa Gab nag sunu xalifa général ñamañ ko bañ a tudd Cheikh Modou Diop Cheikh Mohamed Diop ibnu Cheikh am xalifa Cheikh Modou Makhtar ak Cheikh Jila ñoom Mustain ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu waa Gab ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ndokkeel fu nu nekk ñun yéen lañ fa nekkal fa tabarakallahu mbir maa ngi noonu yàlla barkeel macha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ni waxoon nañ bu ñu teewee fii dinañ ko wax
macha allah sëñ Abdou bégal ñu ci yonent yi ba ñu kontaan. Cheikh Sidaati waxtaanal ñu xam kan mooy Cheikh na Cheikh Saddu yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel di sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa nag di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw ci yeneen invité ak ci yeneen ustaas ak ci yeneen nabee yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ki ñu doon teewlu rek ñu ngi lay gërëm di nuyu sama 100% bi jaw jamil waaye nag maa ngi nuyu ñi nga xamante ni sama waa kër maam aw yombe Diop ak sama waa kër maam Koura Sarr Diop ñooñu ñu ngi leen nuyu nekk ci groupe WhatsApp bi nekk famille nekk benn ñu ngi leen di ñaanal bu baax di nuyu suñu nijaay yi di nuyu suñu yaay yi di nuyu suñu mag yeeg suñu rakk yi suñu jigéen ñi suñu jarbaat yeeg suñu sëti suñu doom yi bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal yàlla ñoom famille Koura Sarr ak famille aw yombe Diop yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla barkeel yàlla na leen yàlla aar làq leen fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suma doyen di nuyu suma frère di nuyu suma jumeau muy ki nga xam ne mooy Lamine Cissé waaye nag noonu laay nuyoo ki nga xam ne mooy sama soxna Lalla Aïcha ak Cheikh yi ak sama doom bi sama taw bu baax bi soxna Layla macha allah di nuyu samay goro yëpp macha allah di ci nuyu tante Ayu Jàlla sama goro macha allah di nuyu ñëpp suma yaay Bëleel Fall yow moom mention spéciale émission bi yow laa ko may moom sama yaay Bëleel Fall yàlla na ko yàlla barkeel na ko yàlla sàmm sama yaay Amsatu Fall sama yaay Kumba Njaay Fall sama yaay Nday Fall maa ñëpp macha allah ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant noonu la ñuy demee nuyu waa Yarax gépp macha allah di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw incha allahu rabbi ci heure bu baax bi 19h30 fii si Jama TV télévision bu mag bi ci émission diwaan bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من